وأترها الأملاك ثم تدلى نور كل نجوم للا مفضاليا عليكم لكل باب الصلوات نبع خلق الإله طوال يا وظهر في دار ابن يوسف أو بلا رغم والشعب قول جل رجاليا نور صمسية نفتلي مبولومي نعخبنا مملن باخو اك سكر كدي تي ما نعم جابلان تنيوم بسم الله بسم الله مصطفى خلق وهو تابج لن باخو نعم نيو دفلولو بسم الله سكر كدي سن ادجي donc voilà mbok téléspectateurs yi délu nañ ci li nga xamantene mom moy sen plateau Ramadan show ndax té gis ngeen depuis sank ci ngone di télé bi yépp programme bi numu démé ngeen xamné que tay ji ni dañ ko jaglél ki nga xamantene moy Bay Niass rawati nak nga xamantene moy Zeida Mariam Niass donc ñu néra dugg bu baaxa baax ci faydu bi ndax té man mom néna la kenn mëna ci dem bayyi ma ndax té ma ngi am barxam bu ndaw fofu ci kër ga donc voilà contentement la ak mbekté tay ji ni ñu fassiyene amal plateau bu am solo bobu nonu machallah donc ci non dañuy dalal ki nga xamantene mom moy ya Mara Mara ñu ngi lay nuyu dila dalal ci plateau Ramadan show jeureuf adja ma ngi amati mbekté bu baax baax ci jano gi ñu jano ci Ramadan show rawati nga fegok ci turundo adja bité di len xiar bu baax baax tay mom veri machallah veri mom tarkal la xiar nañu bu baax baax nuyu mbokki téléspectateurs ñuy sétan way di xiar tay jéggelu suñu kilifa yi nga xamanteni ñom lañu dalal ci plateau bi ñuy wa kër Cheikh Al Islam ñu fassiyene waxtane jëm ju am solo muy Zeida Mariam Niass ci kanam tuti daan dugg ci waxtane inshallah effectivement dinañ ci dugg bu baaxa baax ndax té ci plateau spécial bi nak dafa am ay gan ño xamantene dañ leen dalal ku ci melni Sidi Barxam Sek nek président fédération Jamiyatun Anazardin exactement je suis désolé ci mal prononciation mais suñ ko bindé mom des fois du nakaré et du nexa prononcer donc mom lañuy jëk dalal donc ñu ngi koy nuyu bu baaxa baax diko dalal ci plateau bi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa salatu wa salamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billah ya himmat ash-shaykh ahdhur lana bi hadha al-mahdari wa tahtafi bi nadratin tati lana bil ghafri mbokki julliji fi ngeen man di nek ci aduna bi ñi ngi leen di nuyu di leen di ziyare di leen di ndokkel ci koor gi di leen di bal aq te di leen di bal aq di yëkëti suñu kaddu nuyo fi ci émission bu mag bi nga xamne mom lañuy wax Ramadan show di nuyu wa cette TV yëpp ki nek ci bop bi ba ci ki ci nek ci suuf ñepp ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar salam jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay dalal ak jàmm ci plateau bi waaye tamit mi ngi jàkkaarloog ki nga xamantene moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam nekk chanteur religieux Cheikh Ahmed Tidiane ñu ngi lay nuyu yow di la dalal ci plateau bi a'udhu min ash-shaytan ar-rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal qatim lima sabaqa nasil al-haq bil haq wal hadi ila siratika al-mustaqim على آل قدره ومقدار العظيم رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ أحضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بزفر بوكي ني بوكي الله ما نوي نيب ادنا نيو واي ريومي يجي تي نيو بو بوكي دي فديني واي دي تي جيتال سونو خليفه الام مولانا الشيخ محمد ماي الشيخ ابراهيم نياس diko ñaanal yalla yalla yagal ko fi may ko wër di nuyu imam bi muy
imam cheikh tidiane aline cissé ay porte parole bi muy cheikh maye aline cissé waye di nuyu timin sama buntu fofu muy cheikh baye mamoun niess khadimou saibul fayda ngi koy ñaanal yalla momit yalla yagal ko fu may koor waye di nuyu timin waye kat cheikh hadi ibrahima niess muy cheikh baye hadi xamne won la re suñu kelifa la baye babakar tiam radi Allah nu min xam ci pey bi kon ñoo ngi nuyu ñima bokk plateau bi waye di yita ci nuyu ko rese tv machallah jongomay nga xamne machallah ñu ngi len di nuyu suñu mbokk mi machallah waye di nuyu timin ki nga xamne mo jité télé bi c'est da maymuna ndour machallah di nuyu suñu mag suñu wëlere muy président jamiatu ansaruddin muy cheikh ibrahim sek machallah ci nuyu dal yim nuyo waye di nuyu timin ki ma fegot moy suñu rak ju baax tud kat yalla muy cheikh saïd sall mo mi ngi xam di doomu cheikh ibrahima sall geyju way di nuyu ñim andat ñep waye amna ñu ma andat timin ma ngi len di nuyu cheikh babakar diouf ak cheikh baye jankha machallah ñu and ñoo ñu ngi machallah machallah ñu ngi lay dalal bu baaxa baax di dalal ki nga xamantene aussi mom moy mo mi ngi sawet comme ni ngi ko tuddé cheikh saïd ibrahima sall mom tamit ñu ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi wa alaykum salaam wa rahmatullah ma ngi ci plateau bi ñep ma ngi lay ziar bu baaxa baax di jital ci nuyo bi suñu khalifa cheikh mohamoud mbaye ibrahima niass suñ ko nuyo nuyu neen cheikh amadou tidiane cissé di mom medina baye ginaaw buñ ko nuyo ñep nuyu neen wa medina dul huda fi nga xamantene fa lañ joggé di nuyu cheikh abdallah sall cheikh mohamed sall ak ñum seyd ibrahim cheikh tidiane ñep ñoo ngi leen di nuyu ndax bu ñu ñëw fi machallah taxaw ñu nañu taxaway bu rafet ñoo ngi nuyu itam ñi ñu andal di zakiri ñu ko mel ñom cheikh tidiane saw cheikhul khair mohammed ndiaye ahmed yasina ma ak cheikh bu mag bi kilifa bu mag bi nga xamantene moy doomu baye babakar tiam mi nga xamantene machallah ku ko xam xam na ci studio yalla ñoo ngi koy nuyu bu baax diko ziaré di nuyu cheikh barham sek mi nga xamantene comme ni ngeen ko waxe di president saludin suñ toge fi mbekté bu reey la ndax dañu tok suñuy kilifa te xamna ni inshallah wotu la ilaha illallah dina feñ tay dal di taxelu tuti rek inshallah min dug ci sikkel bi ñepp di ngeen bëgg inshallah ma ngi nuyu kewé itam mi nga xamanteni mo ñu dalal fi ci plateau bi di ko ziar bu baax wa machallah jërëjëf dal leen nak jamm donc wala mbokk téléspectateur bi donc ni lay démé luñu def rek moy and ak régida di jël bac bi ñëwaat dalal ki nga xamanteni mom moy télé kewé ci li nga xamanteni mom moy carte postale donc nañ dem delu swat à tout de suite. Alors kewé comme niñ koy défé sa su nek da ngay ñëw ci carte postale tay nak nga dugg fu am solo fo xamantene da naka Sénégal yépp ngi tok di xaar tay lan nga ñu indi ci carte postale dañuy commencer def portrait Maulana Cheikh Ibrahim Niass suñu paré def li nga xamné itam mom mo waral jotaay bi di Seyda Mariam Niass mom itam ñu dal di def portrait dañuy commencer rek ci ki nga xamné mom moy wajurom bu gor di Maulana Cheikh Ibrahima Niass ci touram deug nak mu tuddu Ibrahima Niass ñukay wowe Cheikh Al Islam Maulana Ibrahima Niass 1900 genn aduna fofu ci Londres en 1975 mu nek ko xamne ni dafa nek ben chef religieux multidimensionnel waye tam nek jurom netel dom ci ki nga xamne mom moy Elhaji Abdoulaye Niass ak Mam Astou Jankha nek ki nga xamne ni mom mo taxawal Fayda liñuy wowe Fayda buñu waxe Fayda nak moy kené ki di Maulana Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne mom moy ki nga xamne ni mo yor mbotu Fayda Tidiane alors mu nek ko xamne jang na science religieuse jang na grammaire arabe bima amé 21 ans amna ñu wax né bima amé fanwéri at ak ñet ñaar fuk at ak ben amna ñu wax bima amé fanwéri at ak ñet ci la daldi bind loolu nga xamné mom moy rule adab nek lo xamné nak da fay daldi won ki nga xamné moy talibé bay bi comportement bi mu wara am envers serignam waye itam envers tout simplement li nga xamne mom moy société naka lay dundé ci société bi naka lay amé yar ak téggine naka la wara def ak jaamu yalla yi nga xamne ni mom la bokal société bi 1922 ginaaw bi papa ma génné aduna ki di magam bu goor di Khalifa Niass mom mo yoré won li nga xamne mom moy
communauté ñassène way itam maulana cheikh ibrahim ñass nekkon ko xamné mo doon jàngalé ci daara yi nga xamné ni papa mom la fi bayyi ben bi nekk tayba amna bu nekkon kosi amna itam ay daara yu nekkon fofu ci kaolack 1930 cheikh ibrahim daldi woté wotém gogou waxné mom maulana cheikh ibrahim ñass mo yoré li nga xamné momay fayda bi mu nekk lo xamné nak talibé yu bari jogé nañ fu nekk ci aduna bi ñew daldi ko wuy ci ba ci ay li nga xamné moy ay cherif yo xamné ni ay nar lañ won yu doon top papa ñom ñep ñew dal di jël li nga xamne moy wax di tidiane way itam tarbiya ba am li nga xamne mom moy fatu nek ay harifuna arifuna billahi donc xamna serigne bi ci kanam dinañu expliquer lan moy lolu 1937 ci la def li nga xamne moy premier adjam fofu ci makka ci la nak rencontrer ki nga xamne mom moy abdoulaye bayoro nak mom itam amna lu mu waxon bañes ci kanam dinañu ci ñew waye dal xamnañ ne ginaaw bi mu dajje ak mom nak ci la li nga xamne mom moy tout simplement bañes am talibé yu bari fofu la ci Nigeria ndax serigne bi invité won nako fofu ci Kano 1953 ginaaw bi Abdoulaye Bayoro genné aduna domam bi itam di Mohamed Sanous daldi garde wat lien yi papam amone ak Maulana Cheikh Ibrahim Niass Bagnas nak nek ko xamné ni nekone membre fondateur et vice président Ligue mondiale islamique bi nek fofu ci Makka nekone itam membre Académie recherche de l'université Al-Azhar nekone vice président conférence mondiale islamique bobu nga xamné siège bi mu ngi nek fofu ci Karachi nekone itam ko xamné amone ay relation yu ritax ak président égyptien bobu di Nasser way itam ak premier ministre bu nga xamné ni mom moy Kwame Nkrumah dañuy dem ci Seyda Mariama Niass avec la complicité de Penda Mariama Niass nek dom ci ki nga xamne moy Cheikh Al Islam Ibrahima Niass juddou le 24 décembre 1932 fofu ci Kossi nak nek deuk bo xamne mu ngi nek à 9 km de Kaolack ginaaw bi mu nekké xalé nak ci la commencé nak di jang li nga xamne mom moy Al-Qur'an ñukoy dakantalé tay Khadimatul Qur'an ñuko wowe itam Yaay Boy Seyda am itam ño xamne ñu ngoy wowe Yaay Boy mu nek ko xamne ni bokku na ci fami ñeuk Sénégal ñi nga xamne taxawal nañ daara di jang Al-Qur'an yaayam di Aissatou Sarr téla genn aduna mom Cheikha Mariama Niass daldi yoré ñi nga xamné ñom ñoy ay rakam bokku na ci Cheikh Baba Lamine Niass bokku na ci itam ki nga xamné mom moy Khalifu Medina Baye fiñu toll ni di Cheikh Maye Ibrahima Niass sa bobu mom Seyda mu ngi amone entre 14 ak 15 ans way itam ki nga xamné moy sœuram amone 3 ans mom Cheikha Mariama Niass nekkon ko xamné ba Niass daf ko bëggoon bu baaxa baax way itam bëggoon rak yi nga xamné ni mom la yoron ndax mam bañas dan na wax ni yeen jigen ñi de len di jondjonté ak goor ñi ci lu jëm ci walum diiné ak itam walum xam xam mu nek lo xamné Seyda daf ko représenter bu baaxa baax mu nek ko xamné jang na Al-Qur'an ci ki ñi naan rabbani nekkon ko xamné dafa doon jité li nga xamné ni mom mo nek nafilé fofu ci Medina Baye waye itam nekkon ko xamné ni talibé Maulana Cheikh Ibrahim Niass la won 1937 ci la nak mom Seyda Mariama Niass commencé jang Al-Qur'an 1937 ba 1947 ci la daldi mokal alcorane waye itam wacc bu baakha bax li nga xamne ni mom moy alcorane ba bañes contant ci mom lol daldi ko may li nga xamne moy or ndax beg bi mu begon ci domam bu jigen bobu mu nek ko xamne nak mu ngi jang li di langue arabe ak itam science islamique ci bayam di maulana cheikh ibrahima niass 1950 ba 1952 mom seyda nek na ko xamne dafa don jangale ci fi nga xamne moy madrasa cheikh al islam bu nek fofule ci Medina Baye 1975 ba 1981 mom Seyda nek na ko xamni ni mu ngi nekone élève ci Dara Al-Qur'ani waye itam nek ko xamni ni taxawal na concours ci li nga xamni moy école bobu di Dara Al-Qur'an alors 1983 ki nga xamni mom moy tambu gor bobu di Cheikh Ben Oumar Kane mom moko don gungé ci ay voyage am nek ko xamni taxaw na yaayam durant toute sa vie 1984 Seyda nak dal di def pose premier pierre au institut islamique bi waye itam mu recevoir li nga xamné ni mom moy ay soutien ci ki nga xamné ni mom mo nek fofu la ci Abu Dhabi mom Seyda Mariama Niass daldi agrandir bu baakha bax li nga xamné ni mom moy daara ji 1988 nak ci la jënd kërëm gi nek Mermoz batay defaat fa daara batay nak ñuy wax ki nga xamné mom moy école Mariama Niass fele ci Padua mu nek ko xamné dafa nek jigen bu jambaré jigen bu bëgg alcorane jigen bo xamné boko xolé sa xel ci alcorane kess lay dem
Inch'Allah. Alors dañu koy tambali ak ki nga xamantene mom moy Sidi Barham président ñi ngi lay jaajeufal d'abord ci li nga ñu nangul suñu invitation donte nak guddina waye téréwul nga tok ngir ñu waxtane ki nga xamantene mom moy Zeida Mariama Niass waye niko kewé défé mënu ñu wax ci jëm ju tedd joju té waxu ñu ci ki nga xamantene mom moy Cheikh Ali Sam buñu né baye rek sax résumé na lépp li kewé wax sank ci portrait bi lan nga ñu ci mëna yokal ci ki ñi dipé Cheikh Ali Sam waaw alhamdullah di santé Allah bu baaxa baax di gëreum kewé ci vraiment ligéy bu rafet bi nga xamné ligéy nako Maulana Cheikh Ibrahim Niass dafa nek nit ko xamné Yalla moko may Sénégal jaglé la bo xamné Yalla Sénégal la ko may aduna bi yeb la ko may waye fi la dëkk Maulana Cheikh Ibrahim Niass bo génné fi légui melal nula neex amal nula neex waye Kaolack la dëkk Sénégal la dëkk dañ lay téral ndax Maulana Cheikh Ibrahim Niass bala ma ci soré rek dama lay wax ñëriñ bi nga xamné Maulana Cheikh Ibrahim Niass am nako dañu tok ak Cheikh Mohamedul Amin mang koy nuyu mu nek représentant khalifa bi fi ci Dakar ma jël nuyo khalifa bi Maulana Cheikh Mohamedul Mahi Cheikh Ibrahim Niass te ko ci loxo Cheikh Mohamedul Amin am ben militaire bu ñew bimu ñewé né mom dal il faut ko mu gis sëriñ bi bimu ñewé ñi ti jël ko mu gis sëriñ bi mi ngi fi Libet 6 mu ne ko Darfour la joggé mu ne ko dañ ñoo waroon a ray ci militaire Sénégal yi yobbu won la Robert yi japp ñi pour ray ba nangu suñu bagage yëpp né légui chef Robert bi né dem leen ngeen summi leen pour ñi ñew ñi ray légui biñ ñi summi amna kenn ci Sénégalais yi ku soloon t-shirt bo xamné Baye Niass mo ci nekk biñ leen di summi Robert bi gis ko rek daw ci chef bi ne ko ah attention amna ci ko xamné ni c'est sérigne bi ci chetam bi la soldé mo ne ko indi leen leen ñi indi leen ñi ñew tok bi ñewé tok chef Robert bi ne jox leen leen sen armée yépp jox leen dem leen rayal leen xar taral leen yegg leen ci kaw tok yeen yene Baye Niass fi ni koku mu ne dafa wacc kërëm mu ne sama soxna duma dem fen te dewuma tay ci Seigne Babou Lamine Niass ndax sun bakkat yi Baye Niass mo tax mu recc kon nit nun ngay amé njëriñ ci sa askan Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop da fay netali mu ne bay dañoo nek Égypte mu tok rek mu ne nañ dem dal Burjul Qahira Burjul Qahira mo gëna guddu ci Qahira tam wax bu fa gëna guddu la mu ne bay yakamti ñu dem biñ démé rek gis ben nar dafa bay daf na tell rek mu gis ko rek la ngamuko di joy mu ne koy sa kanam gi dama narona xaru taxaw fi rek xaru waye sa kanam gi ma gis tay duma xaru nit non lañ koy tobe kon Maulana Cheikh Ibrahim Niass mom jeriñam ci aduna nonu la motax li soxna ci wax amuñ dara luñ ci yok pour wone rek ne ku mel nonu rek mom mo meuna indi ku melni khadimatul qur'an ci kaw suuf te bo ñewé ci khadimatul qur'an da ngay gis ne mom benn nit rek la naw xam nga naw moy ki nga naw bu nga melni mom mom bayam rek la xol bayam moy gor moy bay mom yaay boy moy yaay ñep bay moy bay ya boy moy yaay ñep fo taxaw ne yaay boy rek bo ne waccone fi ne ana yaay boy ñun ñep am nañ yaay mais dañ lay yobbu ci yaay boy seyda bo ne khadimatul qur'an am na ñuy liggéey al qur'an waye ci mom lañ lay yobbu parce que mom lañ ko xamé kon cheikh ibrahima niass lool lay defar ci nit ñi cheikh ibrahima niass yalla daf ko may lo xamanteni nako may na la aduna pour aduna baxé ci yow tay dañuy wax légui légui nga dégg ñu la cheikh ibrahima niass nigeria cheikh ibrahima niass mauritanie mais cheikh ibrahima niass ak dakar xolal tay nouvelle génération bi ñu jublé ci cheikh ibrahima niass yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam bim gadaye djugge makka djem medinatul munawwar wa makka di koré né ah yonentou bi nga xamné jigen ñi rek ñoko top ak xalé yi mu né ko jigen ñi ñoy jur doomi xalé yi ñoy mag kon maulana cheikh ibrahim niass lool lako yalla defal té daf ñi daan wax né avenir bi bép rew mi ngi dépendre ci jeunesse ban jeunesse mu né jeunesse bu am culture am jikko yu rafet
kon jeunesse bi nga xamne ño top Maulana Cheikh Ibrahim Niss kon loolu la len di jangal doyna ci rek nga xol jeune yi ni tay amna ño xamne société ya 20 ans ci gannaaw jeunesse bu mel ni amna leneen lu ndum utowo ci bes yu mel ni pa dem tuddu yalla pa dem jeuker mais fi nek ni ko ci gis mu ngi teyé kurusam mu ngi dem ci jumaaji mu ngi tuddu yalla mi ngi respecté wajuram mi ngi def luko war mi ngi jangale mu ngi liggéey loolu lay ni serigne bi jangal ñun serigne bobu nak jangal ñi loolu motax yalla mom ci moy ko doom ay doom nak waye tay ñi tan ci kenn moy khadimatul qur'an mu liggéeyal alquran liggéey bo xamanteni deug bu fekke dañuy wax deug rek ah ñepp ngi liggéeyal alquran wala ñu bari waye ku melni mom ci liggéeyal alquran amul fo dem ci aduna bi fo dem ci aduna bi dang fa fekk dara bo xamne ni khadimatul qur'an moko taxawal da fay ñew sa kër gis sa dom bu ndaw mu jël ko yobbu ba fi may wax ak yow ni kërëm am na ño xamne ni xalé yoy xamuñ seen yaay mom timi xamu jaay ñew ni lan la ci bëgg jangal leen rek ni mokal alquran am xam xam jang tegu ci yoon nit dom adama ñun ñep ay dom adama waye nit buñ ko waxe neku ne dom adama bu nek nit la nit moy kinité mom nak da fay jël doomu adama def ko mu nek nit khadimatul qur'an loolu lako yalla may ñi taxawalendi fofu ba ñëwaat inshallah wala balay mara di ñëw kiwé wa ñu bayila peut-être dafa mon benen question wa dafa mon question bu ndir nga ñëwal ma ci 1 minute bañas bu ñu ñëwé diko annoncer que am na doomu jigen muy sayda maryam daf né won du jigen koku insister nako jigen la mu nako du jigen wala itam même bu nekké jigen la dina taxaw taxaway bo xamné goor sax xamna né duko mëna taxawé lo ñu mëna wax ci bëss bobu wa lolu mag ñi netali nañu né Maulana Cheikh Ibrahim Niass biñ ko féké nako ah sun mam ya Aissatou Sarr amna doom doom bu jigen mo né déet goor koku nako jigen mo né ko déet goor lañ ma wan waye goor biñ ko wan mu tuddé ko Maryam ta Maryam yalla dafa wax ci alquran né inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa'il alamin mone yow maryam yalla mola tan ba pare mola label ba pare mola tan ci jigeni aduna bi yep sayyida maryam nak mom xam kiñ ko tuddé xam kan moy wajuram mone man sama tank bi wajuram neena yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam bu tege tankam mu tek tankam waye mom khadimatul qur'an heure bu bayni tege tankam tek tankam ci nga nek ak mom ci tukki nga nek ak mom ci tew nga nek ak mom ci jëf nga nek ak mom ci lepp parce que baye xamone na lan lañ ko annoncer duma wax ne jigen bu man goor la ndax jigen yag na man goor waye jigen bu taxaway jundé goor la lolou lañuy wax mais jigen bu man goor jigen bu seen mu man goor bi aduna ba légui chaque jour nga gis jigen bu man goor waye jigen bu taxaw jundé taxaway jundé goor mom moy khadimatul qur'an mom moy yay boy sayda mom moy cheikha maryam mom moy dafa dem ba nga xamanteni dafa nekkon xarit ñep tay da fay tok ba pare lima gëna yem ci mom dafa amone titir luñ lay wax ci bañ ci mu ci mom télé yi da fay tok di sétane télé di déglu radio bo ñëwé mu ne la sétane man nangam ben jour dama tok am ben débat bu ñu def ci ben télé 1h du matin mu oma téléphone barham ya ngi sétane télé nangam mané ko dédé mu ne ma sétane ko ma oko ne ko mang koy sétane mu ne ma sétane ko bam paré mu sétane ko bam jeex mom momo o téléphone ñu débat ci ki bi ba paré mu ne ma outal ma numéro koku koku bu féké mu ngi sétane ni dana xamné mom lañuy wax mu ñew sét ci ko bi mu outé numéro ñu oko mu ñew koku sét ci ko mu décoré ko dama contane ci wax di ngay wax mu ne ko lima ci gëna neex moy né baay daf ñu waxoon né jigéen ñi rëj ñoon goor ñi ci xam xam mom gis na ké jigéen la mu ngi rëj rëj lu ak goor ñu ci loolu damay wax ne toujours buñ ne journée nationale de la femme mané len femme biñ wara magal jox ko ciirem moy khadimatul qur'an ñun ñep ay julit lañ ku ne xam na lim def fi ci sénégal te bo génné nak lepp néna la bayam rek la gissone mom gissul kenn bayam rek la gissone moy sëriñam moy nawlem moy soppem moy leppam fum tek tankam mu tek fa tank barki dembo ndjay dañu and ak khalifa bi dem ci gamu nigeria am ko xamne khadimatul qur'an moko jangal munema man fi ci nigeria amna fi 313 dara munema ta dara yeb dara ya boy seydan munema dama bugu nga tok
ma and ak yow ñi wër daara yi mané ko mënumako parce que kilifa momo fi indi kilifa gi buy dem damay dem kon wax la né la lolu moy li gëna naw andna ak mom man ak mom ñi dem murtani wala momo yobale da ngay and ak sa morom waaw yaay boy seyda momo yobale biñ démé murtani amna fa ay daara yo xamni ak ño xamné mo leen jangal bañ mokal yobale na ma ñi dem maroc amna fa ño xamné ño leen jangal bañ mokal yépp ci loxom bi ñi amna ci ño xamné sax fatina len parce que mom da fay défaral yalla bu la jangalé ba paré paré na ci yow heure bu xeyé da nga dugg ci bureau dégg ku né la yaay boy moma jangal wala jarna ci daara yaay boy bo ñëwé diko wax man fatina la parce que mom yalla lay défal amul ay demal nga inscrire fi ñu bind sa tour pour ñu xamné ah diw jaaro na fi dédé yalla moy bind tour bi wayé du mom mom dañ né ko rek jotolal liñ ni li yalla indi ci yow jotal ko pour jaamu yalla yeb jot ci kon jigen bu mel nonu buñ koy waxtane deug deug jarna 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 yaq gudd yeb ndax ñun xam nañ moy kan xam nañ num liggeyal senegal ci diplomate buñ ci ñewé da nga xamni ki jambar suñ ñewé ci ñaanal rew mi da nga xamni ki jambar la suñ ñewé ci dara def luddul participer ci alalam ak ci dolem da nga xamni ki jambar la kon ku mel non yan nañu ko yalla fayal dañuy sante yalla biñu yalla boole ak khadimatul quran ñi xam ko rek ben minute mu wax la jox ma kaas be rek ko ku jeriñ na ci yow machallah nit la bo xamne bo ñewé kërëm dama ko mësa wax ben wax mané ko yaay boy li lay nit ñi di jëwé de na la ko wax tay de mané ma lan la mané ko nit ñi ne yow dañ la bëgg dañuy bëgg di ñew ci yow toujours mais yow ku ñew nga ne ko xaaral añ bu xare ak ngene ko xare rer bu xare rer ngene ko fananal bu fanane ngene ko mayeguma la pass boko maye pass ne ko ñaanala guma legi yow nit ñi ñene te ñom dañu yakamti dañuy dem munima barke manako barke bañis di lay nit ñi di jëwé munima dootuma ko defati ah fiñ tok am ku ñew ñoy set ci ko ba paré indil ko adde dem am keneen ku ñew mu jox yekati ci adde bobu jox koku ne ko ñes ma ngi dem munako de xaral añ ni añ ba paré koku nako may dem munako xaral dama la yewegu muné ana baram sa ba waxal nit ñi né li sama jikko la munumako baye kon do du mo jikko bu baax ku mel non buñ duggé ci biir dinañ gëna yaatal ci khadimatul quran inshallah donc mara mu nek lu am solo lo xamantene tay ji ni fofu nga fasiyene dugg ak ñun donc ñu am ci contentement ak mbékté encore une fois ñu bayila rek nga déroulé am nañ mbék mu yaatu ndax ki ñuy waxtane nim ko waxé rek jigen la jo xamné ko mat exemple la ko mat model la té amna yaakaar né bu ci soxna yi référé wo mo xam jeunesse génération bi mu biñu tombel actuellement duñu rër benn ñu jaajeufal ko bu baax baax Sidi Barham dañu delsu wat ci mom waxtaan wi gëna yaatu waye xam nga tay buñu duggé kër bay mom faaw jikru laagi juk wallahi la ilaha illallah gi mom faaw mu juk bu baax baax ñu dalal ci ñaar ño xamanteni itam nim ko waxé ay ndaw lañ waye ay ndaw yu am solo la dañu dem ci ki nga xamanteni mom modi shahid dañu ñëk ci ki nga xamanteni mom modi cheikh tidiane ñe moko fété mak di magam té shahid jox ko ciir bobu bu baax baax ñu bayiko mu yëkëti ngir séral xol yi ngir dundul ñu la ilaha illallah jo ci guddi tayki alhamdullilah ñoo ngi gëreem benen yoon Sidi Barham ci waxtaan wi nim ko tambalé ma sha Allah yenna yalla may ko mu motalé ko nonu di nuyu benen yoon wakilu dahdi nga xamne moy representant khalifa bi fi ci Dakar moy Cheikh Mamadou Amin Ibrahima Niass ñu ngi ñaan yalla yalla yagal ko fi may ko wër La ilaha illallah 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 La ilaha
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا la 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 ilaha illallah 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 Hey la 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 ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah كل قلب سلام في فقلق الإله طول ليالي وعليكم من كل خلق سلام في فقلق الإله طول ليالي وعليكم من كل قلب
خالق سلام دبق القل إلهي طول الليالي وعليكم من كل خالق سلام دبق القل إلهي طول الليالي جاءت القوية في دار فردا فات الأور بهتة بتوالي وعليكم من كل سلام دفع خلق إله طول الليالي وأترقى وبلون أم إيزا زم آسية أتى لنالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول الليالي وأترى لم لك زوب ما تدلى نور كل نجوم لمبدالي وعليكم من كل قال سلام دفع خلق إله طول الليالي ودار في دار ابن يوسف أو رمي وشي بقول جول رجال وعليكم كل قال في الظلام يا وخلق إلهي طول ليالي نور شمس تبزقات إن سمس المصطفى سلام دلالي مرحبا بي ربي فيه أتانا مصطفى الخلق ووقاد من رسالي وعليكم من كل خلق سلام كيف خلق إلهي طول الليالي جاز المرتدى بتارف كهيل بإن ياتي ربنا متعالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول الليالي وهو ماتو سورة وهو ماتو نون دهين أكرم بزين رجال وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول الليالي أمل الأول أملاكنا وجنان وبهار وبدر في الآلي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول الليالي وتبادى وأرؤوا وأنارت أفق بزرالهم فيال الجمال وتداله ونزم توالت في بزرى فالكبر بعد سفالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول ليالي رجم رجم زمك رجيمين ألم أرقى وياله من كمالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول ليالي فرس أنهارهم في قمود وانقطاع الهيون أنت مالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول ليالي فرس أذنهم في جفول وانجدال يروب هاي انجدال وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول ليالي مولد الآية به أزل المصطفى جسيل نوالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق إله طول ليالي مرحبا كل مرحبا بالمقافة مرحبا بجود سقيم تالي وعليكم من كل خلق سلام دفع خلق
الإله طول ليالي مرحبا كل مرحبا بالمخافى مرحبا بجود سقيم طالي وعليكم من كل خلق ظلام دفا خلق الإله طول ليالي صلى الله عليك عليك وسلام وعلى آلك وسلام السلام عليك على آلك وسلام السلام عليك يا أول سلام السلام عليك وعلى آلك وسلام السلام عليك يا أقر سلام السلام عليك وعلى آلك وسلام السلام عليك يا زائر سلام عليك وعلى السلام عليك يا باطن السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا صفوة الله السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا رحمة الله السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا هيني أخي التي تتجلى من رؤوس الأخاء السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا إنسان الهيوم السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك أيها دورة البيضاء السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك أيها حجاب الأزهار السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا محمد عبد الله يا عبد الزهر السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا رسول الله السلام عليك وعلى آلك والسلام السلام عليك يا سيدنا محمد السلام عليك وعلى آلك والسلام المدد المدد يا رسول الله السلام عليك وعلى سلام أشفعت شفعت يا رسول الله السلام عليك وعلى آلك والسلام الكفاية الكفاية يا رسول الله السلام عليك وعلى آلك والسلام المدد المدد يا رسول الله شفعت شفعت يا رسول الله السلام عليك وعلى آلك والسلام الولاية الولاية يا رسول الله السلام عليك وعلى آلك والسلام النصرة يا نصرة الله السلام عليك وعلى آلك والسلام ما شاء الله جرجف فوقنا سمو جوبلي بي موي لاميا ذكر بي موي لاميا نونتي نويو نييب طالبي ييب نونغ لين تي زيار بو باخا با تي تورنو داما خيخ اك سما با خيخ اك سما خول بو رونغ ني بنيو تورو نارتي ا شاك فوا سنكو ييكتي ريك باراتو لا اله الا الله محمد رسول الله سما خول داي جوك دونك جرجف جرجف تيام جرجف مارا يفي تامبالي ني تامبالي لان يخي بو ما شاء الله موي بو غنا تي سما بريفيتو دولو مو chaque ramadan show fuñ ko yëkëté rek mo mëna tété sam bop mais bi pa mom va constante mo xamné ci xol la jëm wala ligi nonu ci xol la jëm da yalla mo né xadima fenn xadima ci gëj xadima ci jëri ci xolu jam rek ci la xet aja bu la nexé mëna ñoo del ci siri wala ñu yëm ci shayit ba nopi
yaay set bu la nexé ñu dem sayid yëkëtim wala kewé dafa am ben témoignage bo amone ci Zeida peut-être ñu proposer ko téléspectateurs yi suñu paré ñoo après après ñu ñëw wa bu ko défé mu gëna défé ay té mu ngi nonu jëlon nañ quelques témoignages yo xamné défon nañ ko ci Yaboy Seyda bokku na ci ki nga xamné mom moy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mom wax na ci Seyda ki nga xamné itam mom moy Barham Diop radiyallahu anhu mom itam wax na ci Yaboy Seyda waye itam fin bi am nañu quelques rek extraits ci ki nga xamné moy Baba Lamine après nak ñu ñëw ci témoignage Baba Lamine bo xamné bobu mom wax dëgg yalla bokku lak ben ñu xol élément bi ñu war sax dal djumu ya kanane 1932 ci judo bayam yar nako yar bi nga xamne mo nek ci mom Mumbai ku bëggon bayam la bëgg go xamne bëgg dom ak baye d'abord bëgg talibé ak sëriñam bëgg individu ak guidam net yoy yeb daf ko symboliser ci baye domam la te ci ñeuk ñi ñeuk juddu ci kërëm ci la bokk 132 bobu mu juddu bobu baye mu ngi am fanër ata ñaar koku ci dundi baye la bokk wa ba paré baye def ci mom mom itam mu wëlbeetiku defaat ci ñi nga xamne ñom la jamono antet ñu nekkon ci loxom rabbani nga xamne mo daan jité na fi la fi ay domam di jité gannaam ba légui sétam mo fi jité koku moko taré lo alquran ci anam gu wéré wér dam tare alquran bayam def ci mom ité jangal ko xam xam wa def ci mom itam xam xam bu wër bo xamné man na jëriñ képp ko xamné jigen nga wala ngay goor sax ta xamu ba paré contane trop ci mom parce que amon na ci mom yaakar mo amon na ci Seyda Mariam yaakar ye ci xew yeb ci appréciation ak déclaration bayyi ak cadeau yi bu ko may tout ça momu joon tax nak bi luy siiw waaw ñeneen ñi itam xam nga cadeau yooyu itam mala pédagogie la propagande la bu ñu wax ci kaw ñëpp dañuy takkaayu itam pour ñoom itam egg foofu mel noonu benn bés sax mën na mos naa nekk ci waañu di préparé jàppale yaayam fekk mu ngi jël xalimba def ko ci noppam fokk gisaan xalimba lay def ci noppam dum nekk xalimba yaaji na ko bo jóge rek teg sa xale bi sa nopp bi fàtte sa liggéey bi benn jigéen bu fi nekkoon koo xam ne yàlla may na ko gis-gis mu ne ko gis nga xale ma gii muy mu def ci nopp bi de alxuraan lay tabaxal de bu ëllëgee ñëpp la nga xam ne nit alxuraan la te boobu il avait à peine moins de 10 ans man bi may nekk kuusi di xale laa dégg ñu naan Yaama Niass doomu bàyyi la tari na alxuraan Lamine Niass doomu bàyyi la tari na alquran booba xale bu tuuti la kuusi ñi di ko woy naan Yaama Niass doomu bàyyi la tari na alquran Lamine Niass doomu bàyyi la tari na alquran mais ni ku koy taasoo. Je me souviens que quand elle moi j'étais tout jeune elle avait un cheval que lui avait offert Baye Niass et bien ce cheval était beau et Yaama l'aimait beaucoup et le cheval a mordu ici sur l'avant-bras droit de Seyda Mariam. On voit encore les traces de cette morsure. Et à l'époque, j'étais jeune, on racontait que Baye lui avait dit, c'est un signe que le cheval t'envoie parce que tu vas trop vite dans l'apprentissage du Saint-Coran pour que tu ralentisses un peu pour ensuite aller dans la nationalité de l'intelligence humaine. Beaucoup de gens venaient amener leurs enfants chez elle et puis elle commençait à les enseigner. Et c'est devenu vraiment un métier pour elle, quoi. À côté de le métier de femme, d'épouse qui s'occupe des tâches ménagères. Donc ça a pris une place très importante dans sa vie. Dara yima jare ben dara la. Dara je fele la nekkone bam nekké Kaolack sax mo ngi amé mo dara. Way dara joju la transformé indi ko Dakar. Tay amna ay ñi doon jang ci dara yoyu amna ay seut yo xamné ba légui ñu ngi jang ci dara yoyu. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama wax ne yàlla bu defee teranga ci place le minimum mu fay muy toog ci place booba mooy dana fa def 3 siècles lu may nag
nit ñi mu leen joxon ñu soppeku wala ñu soppi te mariam soppeku soppiwul mariam soppekuul soppiwul donc fofu le baba danelé xana dañuy enchaîner wat rek rapidement xoli itam benen témoignage bu am solo bu cheikh baba lamine yëkëti wat ci seyda mariam ñess ñu sant yalla bu baaxa baax cheikh mariam nit la ko xamné kenn mën ta wax ci mom ba jéxal ko liñ wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam li bay wax né yaronte bi ñu bari wax nañ ci mom waye na buñ waxé ba paré dañuy bayyi geej ga mu melni kenn takku ci ben xoti ndox kon cheikh amaram itam non la mel mujahida te ma ngi sant yalla ci ne kuntum rafiqa hadha al-jihad fi muy jaar yépp yàlla def na manque doon seconde ci loolu ci ñaan ak ci lépp loo xam ne am naa ko cheikh mariam won na ñu dul ñun kan mooy bàyyi dafa ñëw di dugg rabiatul alamin islaami ki nga xam ne mooy garde bunt bi ne ko fii jigéen du fi dugg mu ne ko yéen war ngeen a rusta wax lu mel nii sen bour bi mo ngi joxante bour yi angleterre barki demb te jigen la muy joxante mom loxo te joxante gor ak jigen loxo haram na ñen bayiko ba parane jigen du dugg fi ci rabbi do alam islami waji dafa ubi buntu bere nakoy jalal fu la nekh dama ñep nañ paré ñep nañ paré demen wara rewaye ko du dem nek demen wara rep waye ko du dem nek bi waye suñu nekké ci lañu wara nek waye buñu nekké ci lañu wara nek demon tay bo ñew sa yu nek demon bu yebo ñew sa yu nek sa yu ko nexé nak ndax lay rek lay doon ndax nok lay rek lay doon suñu nekké ci lañu wara nek suñu nekké ci lañu wara nek bu dé diké nok lay rek lay bu dé diké nok lay doon bu dé len bép ci dé rek mu ngi nonu cheikh baba lamine ñe sank bañ ko doon wax ci portrait bi ne moom cheikh baba lamine ak ki nga xam ne mooy maay Cissé di xalife Medina Baye ñoom ñaar la yaabo Seyda boole woon di téye ginnaaw bi seen yaay génnee àdduna Adja ziar bu baax a baax itam moom cheikh baba lamine am nañu mbégte bu baax ndax fi ñu toll nii nga xamante ne moom moo di Serigne Hamdi Abdusalam Niass mi ngi xamal ne cheikh baba lamine mi ngi toog di ñu bàyyi xel bu baax a baax ñu di ko ziar di ko ndeysaan biñ ko ne Seyda li ñuy waxtaanee wallaay daf ne woon ji Serigne loolu la wax ci élément bi parce que dafa bëggoon teew mais bëgguñu ko comme que dafa guddi nii bëggoon nañ def duplex ñu ci jégalu ci mbokku taalibe yi parce que waxoon nañ ko xanaa rek nga dugg xam naa Mor Diouf comme que mu yeggee téléphone bi bu fekkee Baye Lamine Niass yaa ngi may dégg booy taawu Cheikh Baba kon Baye Lamine da ngay jéem a daal di jokkoo ak Abdusalam maa ngi lay yónnee par texto numéro téléphone bi comme ça rek Serigne bi dugg rek daal di teewal tuuti rek bu ñu déggee kàddu gi tuuti rek Niass rek wax dëgg yàlla kontaan nañ waaw ñu bàbb ko ndax suñu kilifa la te toog di ñu seetaan rek ñun dañoo bokk ci kër gi donc bu wax dëgg yàlla ñu toog nekk ci émission mu yëkkati ay kàddoom wax dëgg yàlla lool dinañ ci bég lool torop donc ñu bàyyi tuuti Seyd yëkkati après ñu continuer ak Sidi Barham ak yow toujours ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne sunu yaay la mooy yaa Seyda Mariam Niass donc Seyd yow tamit ñu bàyyi la nga yëkkati waat tuuti rek après ñu continuer li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi وابي طه حسبي بشيخ تجانيا وابي طه حسبي بشيخ تجاني حسبي ببار رؤوف حسبي به وكفانيا حسبي بشيخ تجاني قلبي لها ومرامي وقال بي كل آني ربي فدارق بعيدا شرعة دون توانيا حسبي به
بابي طاهس بشايخ تديداني لا طوف مثال لا أعادي ولا أكواه الجناني حسبي به وبطاهس بشايخ تديداني فاجعل فؤادك صحري ولا تسره كباني حسبي به وبطاهس بشايخ تديداني وطاد في لي كل شكوى وطاد هذا الأمان حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني بجاه خير البرايا وجاه شيخ تداني وجاه شيخي وأصلي وليدي على المكان حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني مام الخادي عبد إلهي بهددي طول الأواني حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني مطلبي رؤيا مقامي سرعة في ذا زمانيا حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني مطلبي رسول سرعة دون توانيا حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني فلا سؤال سوى القائل لعلى المعاني حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني أبقى في لحاب مناه إلقافكم قد كفاني حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني اسكسلا مي صلامين على ضغي من جناني حسبي وبطاها حسبي بشيخ تداني من بعد كل سحاب بعد لي كل آني حسبي وبطاها حسبي بشيخ لا إله إلا الله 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 لا إله الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله الله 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 لا باي برهم ما سكيل قال إسلام يا رجف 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 باي برهم ما يا رجف يا رجف باي برهم ما يا رجف يا رجف باي برهم ما يا رجف باي برهم ما جرجف باي جرجف باي برهم ما قوار اللي سدام موار اللي كان موار اللي شيخ الإسلام موار اللي كان موار اللي شيخ مريم موار اللي كان موار اللي شيخ مريم موار اللي كان موار اللي شيخ مريم موار اللي كان موار اللي زيدا مريم ويدوي باي موار اللي زيدا مريم موار اللي كان موار اللي زيدا مريم ويدوي باي
li kan mo warale da maria mo domi may mo warale sheikha maria mo warale kan mo warale sheikha maria mo warale allah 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 la ilaha allah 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 la wallahi allah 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 la ilaha allah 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 la ilaha bari man wa aslal khawani la ilaha wa qadil zikral aghani la wallahi warmi bil bil khisani la ilaha wasl mahdum madinani la wallahi wal malai wal maghami la ilaha من او مباني لا والله كل زواي كسراب وطيرها للمعاني والله عينها الحق حق طاليا سبع المثاني والله بصفات ذات حق رب ليس لذاني والله فهو محتار البرايا باي ماي محتار البرايا والله باي ماي محتار البرايا باي ماي محتار البرايا واحلانا باي ماي محتار البرايا باي محتار البرايا الله باي ماي محتار البرايا باي ماي محتار البرايا والله قبل تكوين الكيان قبل تكوين الكيان والله برزت قدرة طه قبل تقدير الزمان والله إنني قبل البرايا إنني قبل البرايا والله إنني قبل البرايا كنت شهر الجنان والله وهو أكلي وصرابي وهو ديني وديناني والله هو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني والله ورفيقي وتاريخي وجوادي وسناني والله وربعي وقصوري وهو خيرات الخسان والله وهو بيعي وسرائي وهو خرسي وجناني والله ليس لي غير المقفى ولذا تم جناني لا ترى ذكر سواه في فؤادي او لساني والله حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني والله قلبي له ومرامي وقال بكل آن والله ربي فدارق بيدا شرعة دون تواني والله لا تسمت لا أعادي ولا توافذ جناني يا رجب الله الله لا إله إلا الله Allah Allah la ilaha illallah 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 Allah Allah la ilaha illallah
Machallah question bu neex répondre la parce que yalla mo wax ne ala bi zikrillah tatma'innu al-qulub ndax tuddu yalla ni dalal xol yi tuddu yalla yalla rek mo fi nek dalen nek la ilaha daq nga lepp illa allah lumay yalla bo fi nekke yow amato yalla rek mo kon ki nga xamne mom rek mo fi nek gannaaw ñeneen ñi ñi nekk ci yeneen yi nga xamne du dara di dem di ci yegg neex neex waxuma la ñun ñi nga xamne ni ci borom bi nga xamne moñu may jotaay bi ñu tok ci amna tay ño xamne bëggon nañu tok fi tay toguñ fi amna ñu fi togon daw toguñ fi rek ñi ñaan yalla dewene yalla nañu yalla boole ci ñi fi togaat kon koku tuddu yalla mom lu reuy tuddu yalla ak alquran moy lo xamne ni heure bokoy deg rek da fay yegg da ngay yegg neex neex ci sa xol neex neex bo xamne yow sax xam da ngay dem ba yow doto fi nekkati yaw amo dara amatul yalla rek mo fi nek te lolou nak sun serigne moulana cheikh ibrahim niess mo ni jengal yon bi tek ni ci yon kon tuddu yalla lolou lay def ci xol yi da ngay gis nit sax ki dina tuddu yalla xamul lu mi wax waye dina yek yalla dina def ci xolam noy bo xamne ak neex bo xamanteni tuddu bi mi tuddu yalla wala alquran bi mi jang mom mok koy bay kon lolou lu yalla di def la tuddu yalla kon lolou lay def ci xol jam amna solo Mara na mo ben question ci Seyda ci solo Seyda wa man beugon na xam ci limu nekké ki nga don ambassadrice parce que gis nañ day dan jël ay xalé yu bari sax di len bolé ci ay concours ba même à l'international ci côté alcorane ak yoy waaw xam nga cheikh mariam wajuram dafa ñaanul yalla ne fal taj'alan hifza kitabika al-karim karamati ila liqa'ika al-'azim dafa ñaanul yalla ne alcorane yalla nek sama karama mom moulana cheikh ibrahim niess yalla defal nako ñaan gog non ndax mom mo wax ne qad khassani bil ilmi wat tasrif in qult kun yakun bila taswif yalla jaglen na ma ci xam xam ak soppandiku ba suma waxe rek mu nek mu nek kon mu nek mu nekam bob mu ñaan yalla ne ko dama bëgg nga def sama karama muy alquran yalla may nako karama bob
waye ci cheikha maryam khadimatul quran dafa bokku ci ñim ko feñale karamam bobu baynes dundam yeb alquran la netele nañ ni ma jele ci waxtane imam hasan sise mune baye kere bi mi gane aduna alquran lañ ko ganele mune ndax xibar dafa ñew ci mam alhadji abdullahi ne ko mam asu janka yalla may nako dom bu gor fekk bobu amna ku ñi wax mam abdou sala mi ngi jang mi ngi tari alquran ba tecc ci minal jinnati wan nas xibar bi ñewul baye kon baye mi ngi ko ganele moy alquran ta ba pare alquran jo jang nako bayam jangal nako wan ko yon mu jang ko jangal ko ak njabotam ba tay ji ni bo ñewé ci pé bi da nga gis xalé bu ndaw bu mokal alquran da nga gis xalé bo xamna ñene la ki 20 mois la def ci dara ji 22 mois 24 mois da nga gis ko xamni sax def na fa 7 ans waye al muhim ni gëna am importance mom moy yow na nga mokal lima fekke ci al khalifa cheikh al hadji abdullah daf daan wax bu xalé tare al qur'an mune la yow sa wajur bi amna or bo xamne du mosa furi du rap parce que xamna ni jigen ni li ñi tutoro mom moy ay takna wor bam fess mu won len nenen li ni du furi du rap parce que nit ñi li ñu wara tutoro moy dom ju mokal alquran di ci jongante ci lolu yalla may nak maulana cheikh ibrahim niass khadimatul quran mu bokku ci karamam yi nga xamne ni deug deug bo ne ko jakk rek da nga xamne ki karam cheikh la yalla def ko mu nek ambassadrice bo xamne bu l'islam la ñeel cheikh ibrahim niass di liguey bu muccu ay ci aduna bi yeb di am ay mission yo xamne ni mission d'état la mu koy servir rewam diko servir yenen rew dana la ci waxal ben rek bo xamne ni ma ngi tok ma samba waxuma ma dem ba waxuma bi darfour tangay deug khadimatul quran yalla dafa def ne bo toge ci wetam bu fekke ne ko ci dara ji wala ki uyu telephone ne ko bi son telephone bi sona daf lay wax uyul ñi tok jamono bobu ministre de la femme bi fi nekkon suma djumut awa ndjay la madame le ministre awa ndjay jamono ablaye wadi la bim oté né sayda maryam la soxlo won mané ko kan la mune man la madame le ministre nangam ministre de la femme nangam mané ko ne quitte pas mané ko yaay boy diw mo la soxlo mune jox mako bim waxe mune ko dafa am mission bo xamné président daf ko tan pour ñu dem darfour tay yaw la ci bolé mono ko man duma dem ci mission bo xam dañ may bolé man dañ meñ wax li ngeen bëgg ma défaral len ko pour won la né mom xamna mom moy kan xamna ban pouvoir la té rewum jaral nako lu nek bim goupé da fay waxtaan ak nit ñi nak wax dëgg yalla da fay waxtaan ak ñu bari soko jégué da ngay gis né ki nit ku ubbé ku la nit ku tabé la nit ku bax la nit ku yaatu la wallahi wéru koor bi ni dañ koy joy ndogom bi daf koy lal ci negam bi bam fess ah yow adja gisuma la dem lutax dogu ci wo bo ñewé mo la ñewal leg bu fekke da nga am jabar mo la da nga fuk ne sen dogu jabar bi mo dakk manako ñess sa bo sa dakk mo gëna barkel mo ne yow ak sen fam yeb ñew leen fi ngeen dogu ci lool lu ko may moy ne ci ambassadrice bobu non may wax ba legi mission bobu manako ah yaay boy lutax de mom mo ne man lima meuna régler soudan ñom mënuñ ko régler mune ma amna lo xamne suma ko defee legi mu sot duggu negam mune na baye mission bi dem mom mu ñaan ay ñaanam def ay ñaanam mission bi dem matul 3 jours bi di regla yalla nak baxé ci mission bob serigne mamoun ness bokku ci mo jité won mission ba presque ñi liggéey bo xamné ni liggéel ko sénégal ñew na tek ñew rek jox état yépp nako téyel ya ko mom ñi ñaané ngi ñaan ñi wax ak kilifa yi ci kaw ñi ngi wax ak ñom ci kaw ki dem ci terrain bi mi ngi ci terrain bi ñi tok na tek ci diplomatie ya boy seyda ak ambassadrice bi nga xamne mom la nek tok nañ ci negam ben president fi ci afrique ñu coup d'état ko soxnam oko nako ah yaay boy sama jëkkeer de diw coup d'état nako ta ba légui mënuñ ko gis xamuñ fu nek xamuñ ndax ray nako wala mune wa baxna may ma tuti teju quelque temps mu genn ne koku de jëkëram déwut waye nak amna yo xamne daf koy soxla nangam ak nangam kërak man mi la yebal ma yëtteb fofu non ci rew bobu biñ démé def yiñ wara def yépp matul 48 heures ndaw si ci bopam né ma bayyi nañ sama jëkër mo ngi ni ci kër gi ta mo né kon président rew bobu non fim tok lay tok ñu bari diko ñaan lo ci aduna ay bour ay lepp
ta alal jitoluko defu alal ci xol bi alal bi fi lako def fi bu defé ni rek mu wad yaay boy seyda moy nit ko xamne ci dimbalé ak jaamu yalla yi da ngay gis ne da fay xamne mom rolam lan la yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne ki gën ci yeen moy ki jang alquran ba pare diko jangalé kon mom mo gën ci ñun ki gën ci yeen moy ki gën ci ñoñam kon mom mo gën ci ak ñoñam man fekke na suma la waxe dama lay wax ne la ma fekke wala ci man la jaar ben at am ben way bu ñew gamusi bim gammo ba pare suma joomul 2010 la biñ gammo ba pare waji am ben soxla bu mu tawatal yaay boy ay boy nako wa baxna dafa oté ci banque bi bim oté ci banque bi fi Dakar mom mi ngi Kaolack ku nekk Dakar nako yonel Kaolack chèque ni kiko mu jox ma chèque bi mu nekk 2 millions ma dem jëriko photocopie chèque bi ba légui dama ko téy sax photocopie ko denciko pour ëlëk boy wax bu la kenn wédde nga ne ko mu ngi ni waaw ah bima ñëwé ma indi chèque bi mom ndaysan ku am sutura la nak ku am sutura la ma ngi sol gram bu nar ma ngi def xaaliss bi sama poche mu ne ma baram ana amana bi indi nga ko ma ne ko waaw indi nako nek bi mi ngi bari ay nit mu ma wa baxna ma dem ci bedd bi nek di waxtaan ba gaay genn mu ooma ma ñew mu ne ma ol ma diiw mu o diiw mu ñew mu ne ma tejeel buntu bi ma tej buntu bi mu ne ma ana xaaliss bi ana mu ne ko mu ngi ni mu yëkëti ko jox ko diiw mu ne ko do compte mu ne ma mom moko soxla min genné mané ah yow sa soxla bi ñaata la mënuma soxla bi dé 500,000 lay tolok mané ko mu départ ci mom nako billahi ni sunu abdullah ya bax yow yaay bay waw mané ko bu féké né yow mënu ñu dimbalé fi jaru ñi yaakar fa lé dédét fi lepp luñ soxla mu taxaw ci diplomatie yaay boy seyda da ngay gis né ambassadeur yépp daf leena téyé won ambassadeur yi amna ci ño xamne bu ñuy ñew fi sax mom mo leen di outal dal way misal bu ndaw rek la ci jox soudan bi mi ñew biñ amé consul bes 98 biñ ñewé bim exé nek hôtel ñu bolé ko seyda mariam mom la xam ak bayniss nek du fi ah bim ñewé wax ak seyda mariam nek nak dama bëgg nga outal ma logement té logement bi may out ambassade bi na jégg na la jégué sa kër ndax heure bu nek ma meuna ñew sa kër ambassade bi seyda mo ebal nit ñu wër ko ba gis ko mu wax ak ambassadeur bi ñi ci jël local bi def ko ambassade bu soudan kon ci diplomatie mu ngi non daf daan dem ci ambassade bi ci ambassade ci ñi nga xamne dafa am ak ñom relation ambassadeur mu ñew ne ko dama soxla nangam parce que mom da fay xol sénégalais lan lañ bëgg mu def ko bu la jàngalé ba paré nga jàng alcorane ba paré mu duggal la ci école bi nga jang ba am bac mu xamne jamono bob pour nga jang université am bague arabe da fay metti mom moy juk outel le bourse nga dem jangi bu outel le bourse nga dem jangi am nga bourse mais dula baye de wèr wu dédé lay o ba égypte metti wut lan ngeen soxla ba paré légui da fay fayal kër ngeen am bourse am ci cité bi logement am kër ci biti te wèr wu dé loxo ma ngi ñew yal nañu ko yalla fayal amin ya rabbi soy wër nit ku tabé ba ex ci mom franco layul bo ci tek kenen xana bayam nga ci tek bo ci tek kenen yonnabi sallallahu alayhi wasallam nga ci tek ndax lool la len yalla bindé ku ci nek rek dafa am ko xamné mom nga tek sa kanam moy sesset yow do gis kenn ku dul ñom ni bu mu ñewé ci relation bobu non ak jim am ci aduna yépp yaay boy dafa mësa dem arabie saoudie bimu ñewé dem rabita am ben nar bo xamné kilifa la fofu am ay entreprise yu bari yobbu ko ci entreprise moy di wër mu koy présenter employé mepp manako waaw man fi ñi ma présenter yépp ay wa Indonésie ay wa ki dëkk Asie yoy non Indonésie ak yoy non ah manako xana soxla wa Sénégal manako wa Sénégal demandé wuñ ko manako man demandé na la ko nar bi nako indil ma loma indil ma ki ren yaay boy plus de 400 personnes la jël yobbu saoudé ñi ay chauffeur la ñi ay mécanicien ñi ay menuisier métallique ñi ay nangam amna ci ñoo xamné sax xamulén amul ci kenn ko xamné ni laaj na la 1 franc ñi dem saoudé di liggéey am ay contrat di liggéey amna ñoo xamné ba légui ñinga fa am ñoo xamné ba seen contrat yi jéxé ñi bisi nañ amna ci bo xamné ni ambassadeur bu Amérique bi fi nekkon
jigen bi bimu ñewé invité ko ci sen fête nationale bimu démé ci fête bi mu ne ko yow heure bo mu invité ma ñew heure bu yebalé sama xalé pour nga may len visa ñi bañ nga bañ mu ne ko man mu ne ko yow mu ne ko man dumay may visa consul bi moy may visa mu ne ko yow yaay ambassadrice bi yow yaay kilifa gi mu ne ko du man mu ne ko ankañ sama xalé heure bu ñewé nga bañ nañ ndaw si ne ko indil ma 10 passeport ma visé len ya boy jël 26 passeport yobuko fek ndaw si mom gannaaw mom duy may visa wax na ne seyda marem bu indé fi 10 passeport nañ ko visé 10 passeport ñi visé ko am kenn ku ñew ku melni man rek ku bëgg xaaliss ne ko mais yaay boy yow xam nga visa amerique lu muy jar mu ne ko dé mu ne ko so ci bëggé 5 millions légui nga am ko mu ne ko kon 10 si ñaata la mu ne ko 10 si da fay nek 50 millions mu ne ko hay yalla ëpp 50 millions ba fi may wax ak yow ni amna ño xamne ñi ngi amerique ci visa yoy lañ démé tok di liggéey di tabax sen kër soxlu wut ci ñom dara mom lim bëgg lima la wax ci commencement bi moy mu jël doomu adama def ko mu nekk nit waaw ndax du bëpp doomu adama nit la dañ lay wax nit moy ki nité ki xélam wañé ko boko rombé ci mbéd bi doomu adama la waye nak mom daf lay jël ci ba nga nekké xalé def la té bima gëna neex ci jikom bugul takaliko xaritam ñim andalon ak dembu la andal tay ba legi gis nga president Moustapha Niass mi legi di wax president Moustapha Niass Baye Niass moko bolé ak Yaye Boy Seyda mu nek étudiant nek fi ni Yaye Boy nek avenue Malick Sy president Moustapha Niass du jugé université di ñew ci mom kon koku yag na def lu bax té ba paré bu lako défaré lé faté nako yow yaay ñew ne ko nangam ah man de man may diw ma def nangam ak nangam mu ñew xalé yi bu len jangalé ci avenue Malick Sy bobu non 1952 la ñew Dakar ñu ñewé Dakar xamné mom sey moko fi indi wayé doomi Cheikh Ibrahim Niass la ta bay rek la tek ci kanamam mu né kon damay ut dara jangalé ndax di doon Maulana Cheikh Mohamedul Amin di wax légui khalima bim doon def fi mo wonon ñep né ki mom dana nekk Serigne Dane di jangalé fofu bu vacances joté xalé yi dara ji day fess del bu école tijé xalé yeb dem affaire bi metti ko quoi parce que mom xalé rek la bëgg ah mu def lu nek mu ne dal xalé yi lu tax ñi dem école lañ amut mu ne man dana ut école président Abdou Diouf dimbalé ko ci souf ci mu def ko école bimu defé lol école xalé yi bu vacances joté ñi ñew ci daara ji jang bu école ci jé ñi dem ci école bi ba fi ni may waxé yow ni bo né école Seyda Mariama Niass ben école la xam nañ ko moy bi nek padwa fo taxaw ci Dakar wala Senegal na école Seyda Mariama Niass ben la amul ñaar amul ñet ben école bobu mo nek padwa amna nak sama classe gi ñun mën nañu liggey lu nek ci barkem ndax ñun ñep daf ñoo def ñu nek ay daara ndax Serigne Daara moy ki mokal alquran mom def nañu ne mon ñun mokal nañ alquran mën nañu nek Serigne Daara te defar na ci nak ay junne te pou ko rewoko motax doyna ci rek ñeen la ki doomi Cheikh Ibrahim Niass la lolu rek doyna bu fa amone rek mu neex te limi nek Serigne Daara nak muqaddama la da fay joxe werdu tidiane da fay joxe tarbiyu da fay ijazal ay nit bo ñewé ci kërëm zawiyam la ko def ci souf wazifa bi hadra waxtu yu juroom yeb dañ ko fay julli ba mi man heure bu hadra joté ak wazifa moy wacc def ko ak ñun bi mu mënu def naan nañ yegg ci kaw ci salam bi ci kaw ñu tiji sal bi mu toog ci neeg bi bokk ak ñun ba nga xam ne semaine bi muy dem samedi bi muy dem ajjuma bi sax def nañ xadara mu bokk koog jaam yàlla yi kon ku mel noonu dëgg-dëgg judd ci tijjaaneetu yaru ci tijjaaneetu génn àdduna ci tijjaaneetu kon kooku am na lu kenn amut dama lay waxal ci gëm bim gëm Cheikh Mate Tidiane dafa am benn naar bu ñuy wax Ben Baz nekk Saoudia dalal ko Seyda mi ngi am ay soxla mu proposé ko lu tolloog milliard ci jamono jooja pour mu génn tariqa Tidiane na dagg kurusam ci kanam ne ko génn naa tariqa Tidiane mu jox ko loolu mu dem financé ay kiyam Seyda ne ko tariqa Tidiane mooma la gënal mooma gënal sa xaalis bi bi ma koy nettalin mu ne ko ah khadimatul quran yow da ngaa waroon jël xaalis bi rek dagg kurus gi boo ñëwee nga liggéeyal tariqa Tidiane lu ëpp loolu mu ne mukk boobaa damay xiyaana Baye Niass duma ko def pour wan la gëm-gëm bim ci am te man booy waxtaan ak moom da ngay waxtaan ak moom mu ubbee ko sun yaay la mais sun xarit la waaye sun sëriñ la gis nga jamono bi crédit di jafe lool nga xam ne boobu
bu promotion amé da ngay daw bala minuit bala ñu la dag bu promotion amé da fay tek 500 000 jënd ko crédit ku nekk mu xoss yonel ku nekk mu xoss yonel ku nekk nak la la wax képp ko xamné dafa am registre bo xamné am na numéro yo xamné ci bopam bi la nekk dem na yobale xam xam yu bari yu ñu warona jang ci mom da ngay gis ba légui ci relation diplomatique daf lay wax né sax boy dem ci nit ni nga wara démé ni nga wara mel ni nga wara am ci diplomate yoyep lutax ñu fonk ko du dara dé alcorane bim nek ak gëm bim gëm bopam ak ñaan yalla yi sekk ñom ñaar nit juggé na fu nek diko ñaan lo yalla dafa am ben way bo xamné ni fi la nekkon fi Dakar kilifa la su ñu ñëwani wan xalé yi ñi topato yenn kay ji daf koy jëfël mune ma hé demal so démé ci bureau nga jang nangam ba joxon ko nga jang maneko ah ñes ko abdoulaye lolou manuma ko ke kilifa la manema demal nga def ko la wax maneko boko xatiré légui mu jugé fa manema dama ñew ci buntu waji maneko seyda muné nga défar li manema non non nangam nangam maneko ma ng lay watal ci yalla mu ma tim su fekke man amna ciet ci yaay boy seyda yow besu tay bi dula fi fekkat lolou talata la allar ba ñu def conseil des ministres ñi jëlé ko fa tebal ko bima ñe manako ah yaay boy yow ya dakk wa ki dem mune ma dedet yow mi ya ko dakk manako yow ya ko dakk xam nga lolou yepp pour lan la pour wan la ne mom martabam epp na lolou affaire bi nak après mo choqué ko mune ma dedet manako ay yaay boy ki nga na affaire bi def na la ni dañ koy yokal grade mune ma wa lolou de la bëgg ñu yokal koku grade biñ ko waccé nak ñew na ci yaay boy di tour di jéggelu toujours def lay wax ne nak mom ci diplomatie nonu la ci yaram nonu la bugul kenn mer so ñëwé ci négam ni ngay féké xalé yi fess fa del yaay boy yaay boy yaay boy yaay boy lim am daf koy bokk ak yow allo diw fo nek dara amna de diw fo nek dara amna fa am ben tabaski mu yoni ma ci ben ONG mu am ay xar yuñ ko jox mu ñëw mu ah yaay boy ñi da jox nañ 40 xar mu may 40 de bari wut mu ne ma gis nga sal bi ñi fi nek mané ko am mané ko ñi kañ mën nañ 100 mu ne ma légui liste bi mag ñi jox leen ñi dem mom mu genn dem ci banque bi lepp xaliss pour ñeu jox ko jam yalla ñi dem tabaski manako ah waaw khadimatul quran li nak mune ma ñi man nañ yaakar nima yalla jox naal men ko jox man ma desek yalla manako ah ci yalla yalla dal moy karim mune ma am nga xar manako deet man gañ sa xar bi rek ci la nek pour wan la ne ñepp lay dimbalé ba ci yere bi ngay sol mom yaay boy mo la koy jox da ngay gis ñiko wër ñepp dañuy sol ay ingénieur yu bax nga fa nga nangam dafa amone ko xamne da fay jaay ingénieur yi su tebes ndessane bu korité comme tay ji ni daf daan ñew bu ñewé man na indi lu mat 20 dampi yaay boy joxal diw yaay boy joxal mu leb lu tolok ay 5 millions joxé ko fofu mu jeex ba paré am nga lo ñaw lo am nga dal am nga yépp moy génné di joxé da fay def ni ci ron netal nañ ñu né bay ñess ci ron jégenay bi la doon def xalissam bo ñewé rek moy rocc di joxé waye mom timi non la daan def kon ku mel non buñ ko amé am nañ ko xamné royu kay la ci lan ci xam xam royu kay la ci djub royu kay la ci def lu bax royu kay la ci bëgg nit ku bax ta amul nakar ma yalla ken bo ñëwé ci école bi tay kër yëpp nga fa nekk di jang mom moy ñëw wacc duggu ci classe di xol lu ngeen manki lan ngeen soxla motax xalé yi bëggel bob lañu am ci mom gis nga xalé boko miné jox tangal heure bo joggé rek daf lay top waye bo lu jubé rek nga door ko bo du gisé ci kër gi da fay jox mom nak heure bu nek rek daf ñuy jox ben gâteau am len ba ci anniversaire yi sax daf koy xam dad yi ay yow tay la sa anniversaire xana dang ko faté o la téléphone mang lay yonné gâteau mang lay yonné nangam mang lay yonné nangam motax lool yépp yalla moko dexeñal ci lima la wax ci départ né la mom kenn la gis ci kanamam moy Maulana Cheikh Ibrahim Niass te bo ñëwé ci côté mom da ngay gis né alcorane bobu mala doon wax né la mom yalla feñ na lu bari ci mom machallah bay lool la ko yalla may moy alcorane magu khadimatul quran bi moy khalifa cheikh alhaji abdullah mo ñëk né mo nekkon taw bay gannaaw serigne aliou cissé mo nekkon khalifa bay mo tok gannaaw bi fi bay joggé ci piliani bay bi di firi alcorane ginnaw bimu fi joggé rakam bi tay tok ci khilafa gi mu nek cheikh mohammedul mahi firi nako ay yoon lima gëna yem ci mom da ngay nek ci tukki nga nek señ bi nanga mo ne damay dem ndax damay firi ji alquran pour wax la rek ne lam karama bay moy alquran te yaay boy seyda alquran bobu la am
bo ñewé ci rakam bi doon wax légui mu nek cheikh mohamedul amin cheikh mohamedul amin ba fim nek ni bo démé kërëm zawiya bi nafila bi mom mokoy tew ak ñun bokku ko ak ñun hadra bi mokoy bokkom ñun wazifa bi mokoy bokkom ñun parce que dañu xam ñom ñoy kan ak ñom lan lañ doon bo ñewé ci rakam bi nga xamné moy chatu yaay mu nek sayda hawa nek mauritani koku la bay ñes mayon ku ñuy wax cheikh abdullah djejuba cheikh abdullah djejuba bobu moy wajuru sidi wulu cheikh abdullah bi nekkon president mauritani kon so ñewé ba légui suñ joxé ci yaay boy dañuy dugg ci rek dañuy jaxassé ni rek di dugg ci bay di génn ci yaay boy intégration africain ci bopam bo ñewé da ngay gis né bay ñes moko tek teguko dem len fi da fay jël ay domam yobul len ci all bi ñi dem mu jëlé ci all bi ñew may ay domam ñu ñew tay fo dugg rek ci medina bay fo dugg lak bo mën di lak ci afrique danañ la tontu ta domi medina ñoo lay tontu gis nga serigne bi doon wax cheikh mohamedul amin bu lay lak awsa ngay fogné mom la nam fu ñe anglais non français non arabe non yalla yalla guddal fana may ko wër ndax loolu la neen cheikh ibrahim niess jangal ñi xamné dañoo wara jang ku ne gis na khalifa bi cheikh mohamedul mahik rek bim jalisé yaay boy seyda manako niess da nga bax rek waye ñun ñep ñoo wonona dem ñew jalisi la waye nga ne ñu tok mu jaay mu ne tay la dugg ci kër gi te degguma kuma wax ne ma mahid dalal qaidi ila al janna kon mom xamone ne mom moy kan xamone ne moy lan xamone ne nañ la nekkal te nit ku bëgg na ko am fulla la bo ñaké fayda mom fele la lay tek ci diplomatie ya boy seyda organiser ne ko ba nga xamanteni ci biir neegam dafa am cabinet bu fekke adjami le denk mission bepp dossier tukke carte d'identité passeport bu ñepp ñewon di wax daf lay wax xaaral ba adja ñew xaaral ba adja ñew dañuy dem ba ñepp sax dañuy xamne yow la yaay boy denk li kenn du laal côté bobu non kuko laal mom moy jëflante yow ba do ko ñëmé laal koku diplomate la li jëm ci daara ji amna ñum ko organiser amna ñum ko jox li jëm ci école bi amna ñum ko organiser ñi ngi nuyu domam mom moy tawam cheikh tidiane ben omar kan mom moy secrétaire général darul quran mu top place ya boy kouf njabot yep ak domam mohamedul busayri kan mom moy directeur école bi di liguey bu rafet nak liguey bu rafet xam nga liguey moy lan mbed danañ la ko jox nit ñi di bari di ñew fekk nak dañuy ñew ngir barké bi waye mom nit ñi dañuy ñew ba paré résultat di am yalla yalla xeb dool ko xam école mariam ness xam nga ne école yi gëna bax ci dakaru ci la bokk ta borom mom lu taxoon mu def ko rek mom moy xalé yi bu mu tagok mom bu xalé yi tagok ñom lu xalé yi bëgg mo ngi ci ba bu vacances joté sax da ngay gis daf naan dédé xalé yi daq jang nañ leen yobbu saoudi nañ leen yobbu dubai nañ leen yobbu france nañ leen yobbu ko leen def vacances bi mu koy def ak légui kenn xamu ñaat at la ay at at mu koy def kon ku mel non suñ amé bës bu melni ci ramadan bi yalla may ni ci guddigu gu barkel gi ñu tok diko waxtané lolu jëriñ la ñeël ñu ñun ñep ci gattal dal so bëggé gis nit ku bax so bëggé gis julit deug so bëggé gis talibé tidiane deug gisal khadimatul quran machallah man lu tax ma bëgg cheikh mariam yass cheikh moy wurusu marjan cheikh yag ngay dan mom bay rek lay bege man wayna cheikh mariam yass cheikh moy wurusu marjan yass billahi yag ngay dan ki bay rek lay bege cheikh moy yormboti barham moy dundal alquran ki bay rek lay bege cheikh moy yormboti barham billahi moy dundal alquran ji ki bay rek lay bege cheikh asi ajam gu mag gogu arabi nan li masta am jigen gu ñul mokal quran kana kamun ne bay rek lay bege cheikh asi ajam gu mag gogu arabi nan li masta am jigen gu ñul mokal quran wallahi kamun ne bay rek lay bege ñi di ñew di ziyara ñi di ñew ngir barkelu yaay ndi mbeul suñu tay billahi bay rek ngay bege ñi di ñew di ziyara ñi di ñew ngir barkelu cheikha moy ndi mbeul suñu tay ki bak lay bege cheikha bay mo ñaawon lahu burbi alqur'an di karamam
شيخ نيو دي سامبي دارا كي باي رك لاي بيغي شيخ باي نانو الله بور بي قران دي كرامم شيخ نيو دي سامبي دارا كي باي رك لاي بيغي شيخ مونيكا اندال دال يوم القيام نولاي رم اي اي تخاو نان كي باي رك لاي بيغي شيخ مونيكا اندال يوم القيام نولاي رم اي اي تخاو نان كي باي رك لاي بيغي ياي بوي مو گن سي نون تاي مو گن سي نينن ني دول نون نдах مو جانغ دي جانغالي نдах باي رك لاي بيغي ياي بوي يا گن سي نون تاي يا گن سي نينن ني دول نون نдах يا جانغ دي جانغالي يو باي رك گاي بيغي ياي بوي عربي خام نان لا في سي ريو مي تاميت خام نان لا يا تقول موتي برام يا كو دغل باي رك غي بيغي يالنا باركه بي دس سي نجابوتام سي ظاهر اك سي باطن يالنا مبوت مي روغات سي سوبيم يا ناخ باي رك لاي بيغي ان شاء الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله تاي سيدي برخام كونتان نان لول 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 تي خام نان ني شوا بي ني بورتي تي ياو pour andi ay témoignage choix bi le choix n'était pas gratuit en tout cas كونتان نان لول نيما كو وخي وون سانخ وقتانو وقتاني كيغا خامتيني موي سيدا مريم نياس خاديو صاح تي تي بن غودي خاديو صاح تي تي بن سيمين خاديو تي بن موا خاديو تي ات mais wax deug yalla tay waxtan wi jangé nañ ci lu am solo lu am solo tay contane nañ torop kaddu gu mujjigi sek aw kaddu gu mujjigi moy ñi ngi leen di sante bu baax di leen di gëreem di ñaanal yalla sunu sëriñ muy Maulana Cheikh Mohamedul Mahi Cheikh Ibrahim Niass khalifa général de la Fayda Tidiane yalla guddal fanam lool may ko wër amin yalla defal ko rakam nga xamne mo top ci ko nek représentant fi ci Dakar di Cheikh Mohamedul Amin Cheikh Ibrahim Niass di ñaanal yalla al imam al akbar Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé ak sunu porte-parole Cheikh Mohamedul Mahi Seydi Ali di ñaanal yalla ti bu baax Cheikh Tidiane Ben Omar Kane bi nga xamne moy taw yaay boy Seyda di secrétaire général Daru Quran ilif ñep ak mom ak mbolé mi magam mbolé mi rakam yep di leen di ñaanal yalla jamm di wax ne yaay boy wétal nañi torop waye wétalu ñu ndax bu fekké ne yoon bi mi tégon rek lañ nek heure bo tourner rek da nga gis yaay boy ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yalla man yaay boy dafa def ci man lu bari man yaay boy sama yaay la sama serigne la sama xarit sama soxna mariam la tuddu sama taw mariam la tuddu kon mom mariam bi dama ci takrib ma ngi nuyu soxna ci bu baax baax diko wax nak wa set tv ñoma tey nak ma ngi ni nak nga xam lolu pour mu bur mu leer ñoo ko tey ba legi wax deug yalla kon nak ñi ngi ndokel bu baax yalla bu jotaay bi nek sun jotaay bu muju yalla nañ ko yag def ay atiyat ci barke Maulana Cheikh Ibrahim Niass ci barke ramadan bi ñi nek te yalla mi ñu ci duggal ci bismillahir rahmanir rahim bañ ex fi yalla nañ ci genné ci alhamdullahi rabbil alamin ñi ngi len di ndokel bu baax ñi ngi len di ñaanal bu baax dal vraiment content nañ jerejef jerejef sek ñun ñoo la gëna content nga bayyi ci yité bayyi ci lepp tok fi ba heure bi woné nga né jëm ji jaral na la sax lu rawli jerejef jerejef sek sama tourando serigne Chamil Tidiane yow tamit ñi ngi lay gëreum de di la sante cham kaddu gu mujjigi alhamdullilah ñu ngi sante yalla bu baax di wax ne contane nañ ci muhadara bi waye ci zikkar yi nga xamne ma sha Allah suñu soppé muy Cheikh Saïd tol na xoli bu baakha baakha baax ñoo kay gërëm bu baakha baax ndax ndaw la waye ndaw lu am yar la bu am avenir lay ñu kay ñaan yalla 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 la fal ko ci daal al bu am galan ko ñoo ngi nuyu bu baax di jité gërëm ngërmandé di ci jité ci ngërmandé gogou muy khalifa bi cheikh mamadou mayi cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu ke ñaanal yalla ndax ki ñu doon waxtane rakam la te oustaz baraha bay mar mo meene tele rek ne man nañu wax rek ne
ñom ñaar ñooñu muy muy khalifa bi ak baba né manam ci ci production yi sayda mariama ci lañ bok mo leen défar ndax seen yaay bu mu génné aduna da fekk ñom ay tout tank lañ way de nga baba ak khalifa bi yépp sayda yar leen yar bu rafet ma sha Allah lolu ñom netali nañ ko sax ñepp déggu kon deug deug suñ ko nuyo gëreëmé gëreëm tamit mbolem YP bi tudon nako bañu ibbi e ñu ngi gëreëm tamit YSET TV yépp rawtina yeen ñi nga xamné ma sha Allah yeenañu dalal dal dal bu am solo bi ñu ngi gëreëm suñ soppé fuñ mëna ne ci aduna de nga ñi nga xamné ñu ngi bëggé zikkar di bëggé tamit suñu sëriñ suñu baye baye Babacar Thiam Zakir mu baye ñess deug deug kon ñu ngi gëreëm bokk taal bi fuñ mëna ne di wax ne ñoo ci Cheikh Ramadan Barak comme niko oustaz waxe ki Sidi Baram muy wéro xamné wéru denga ngir mandela wéru timin yeur mandela waye wér la wo xamné dañ lay jot ci safara manam kon wéro wéru promotion da comme niko ñëpp di waxe ñoo ngi ñaan Yalla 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 nanguñu suñu koor suñu nafila nanguñu suñu mbolem top waye jéggal ñu suñu rëcc rëcc suñu bakkar liñ fi waxtane yann doon lo xamna dal dañ koy roy rawatine sayda yi nañ roy sayda mariama de nga ci jikom ju kawé de nga ci lim fi taxawal dal nga xamni ma sha Allah buñ na la jigen ko taxawal rek amna solo amna solo amna solo amna solo jerejef jerejef tiab sayt yow tamit sal kaddu gu mu jogi contane nañ torop alhamdullilah rabbil alamin ma ngi contane benen ñun lu mu bokk ak yeen plateau di ndoké la cheikh barham nga xamantene waxtane am na solo ak cheikh tidiane ñu koy ndoké lool ci kess itam neexna waye tay dama contane parce que defena defon na fi plateau ak yeen premier numéro bi té ma defat ko ak yeen dem ci contane bu baax ñaan yalla yan nañ ko yag def ay at yu bari allahumma amin allahumma amin ma andal bu baax ba len ziaré di nuy sayda kawé itam mi nga xamanteni mo motax ma ñow fi mo wo ma sha Allah di nuy wa groupe Sayyid Ibrahim Sall rek groupe bi ñaari groupe yépp ma sha Allah ñu ko ngi sewr ma len nuy bu baax di len ziaré duma guddal ndax lu ñu waron wax yépp wax nañ ko te xamna erreur bi xat nañu di len ñaanal yalla bu baakha ba di saku tamit fi yeen ñaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jerejef jerejef sall buñ la nuyo rek geureum la boole nañ ko ak ñi ngeen andal ñepp ñi ngi len di sante ñi ngi len di geureum di len ñaan li ngeen bëgg yeen ko xam ci yoon wi yalla may len ko maulana defal jere ngeen jef kiwe contane nañ tarop tay ñu plonger ñu ci faydu bi machallah sank oustaz mi ngi wax nana kiwe mu maulana maneko me du mom rek bëgg ci tir bobu machallah kiwe mu bay la mom tay rek oustaz kiwe mu bay la wa machallah yalla lañ ko yalla defal yalla yalla def ñuy talibé bay ak yalla ko yalla ko yalla ko yalla def yalla ñu bay nangul suñu talibé di gërëm bu baax ñi nga xamné ni ñoo nekkon ci plateau bi cheikh barham machallah waxtan bi amna solo cheikh tidiane machallah tay mom fatali nga mo suñu papa ci baye Babacar Thiam nga xamne wax deug yalla yag nañu di tantal yag ñu yob fu sori machallah yalla yalla wëral baat bi waye tam di gëreum sama rak ci sayid sayid mom mom fi man la bok donc yalla yalla wëral baat bi yalla leral yoon bi yalla yobule ci maxama yu gëna kawé machallah donc di gëreum ñepp ñi nga xamne rek ñu ngi doon teewlo émission bi di gërëm wa Medina Baye gis na message yi Moustapha Barham Diop tomu ki nga xamne moy oustaz Barham Diop la mu ngi teewlo ñu ngi koy gërëm sama sëriñ di gërëm itam Cheikh Baba Lamine bu baaxa baax parce que biñu def projet émission bi dem nañu kërëm mu def ci ay ñaan waye itam mu amone bëppet bu baaxa baax bokku ci émission bi mais xam nga heure bi 3h du matin mom c'est pas évident sëriñ bi ñu duggal ko direct mais mu ngi dal di teewlo émission bi di ñu ñaanal bu baaxa baax waye itam di gërëm ki nga xamné chaque fois itam mo japp ci sañ sey muy lifestyle merci beaucoup pour le partenariat di gërëm itam ki nga xamné ni moy Khadiba mom itam soldaru bay la néra moy défar li nga xamné moy chapeau yi nek fofu ci marché HLM 77 le 667 0357 di gërëm mbolém talib bay yi don tewlu Ramadan show xamna rek ba vendredi inshallah vendredi ñëwaat continue maka
kaddu gu mujj gi aja amatina solo dañu toy ko lepp toy de wax deug yalla amatina solo ñu waxtane jëm ju am solo lol ndax buñu waxtane ki nga xamanteni mom modi baye cheikh al islam jige ci ñew ci domum jigeen ji nga xamanteni jigeen la niko oustaz waxe leg kilifa gi du wax jigeen ju mën goor la ndax limu def mo meun sax jigen du meun goor ndax jigen du meuna defar ay goor batay khalifa tok ouf lu tolne faydu bu tolne bu baynes lolou du jigenu kasse meunu ko defar ku melne itam cheikh baba lamine mi nga xamanteni sagla ci dakar way sagla ci senegal sagla ci aduna wërngal kep ñu sakku ci mom ñaan nak bu baakha baax diko wax na ñu ñaanal te ñaan ñaanal kër gi ndax xam nañ ko te xam nañ ne mbotang ci mom na ñaanal wa kër gi na ñaanal ñep di bëgg bu baax rek di contane ci di wax rendez-vous suba jabb inshallah rabbi aja ñaanal dañ koy ñaanal yalla may ko gudd fan may ko wër gi yaram ak bu jot gamu geeg yep mu continuer rek diñu guidé diñu yob nañ ko ñaanal gudd fan ak wër gi yaram rek après li ci dess yep dina ñew en tout cas tout do tay ça a été un plaisir contane nañ lool bala ngay tej nako sayit may marhaban di cheikh tidiane neena moko tare ne la mom na taw bob rek tay dafa boycotté sino plateau mais ñi koy nuyu bu baakha baakha ba tay contane nañ lol tourando ñu baye la nga tej ba suba inshallah mi ngi nonu xana di la jajeufel rek tourando di jajeufel ñi nga xamantene tewon nañ ci plateau bi contentement la ak mbecté tay lañuy doora dépasser 2h du matin sa way ki nga xamantene mom lañ doon waxtane jar nako donc contentement won ak mbekté remercier mbokk téléspectateur yi di ci nuyu nak di ziar ki nga xamantene mom moy cheikh mohammed lamine fall donc mang koy nuyu bu baakha baax cheikh bi di ko wax ni ke nam na ko lol donc voilà lu ñuy def rek xana ñu baye sayid mu tej mom ak ki nga xamantene mom moy cheikh tidiane cham comme ça ñu joxe rendez-vous téléspectateur yi suba inshallah ci benen ramadan show jerejef ay ca Sirtijan كيف يلو بعد الفراق سواء